asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di ziyaara bu baax tabarakallah te nag seen YouTube Atu Diine ji dafa ñëw pour baaxee leen benn secret bu am solo boo xam ne ku ko def bala ngaa dee insha allahu si kattanu yàlla di nga nekk milliardaire. da ngay ut 99 xobu new 99 mu tolloog turu yàlla yi 99 xobu new ngay ut. soo utee 99 xobu new nga xool ban aaya maanaam ban saar si alquran moo ay aayaam moo nekk 99 aaya te saar woo buñ ko waxee mooy suratul waqia ida waqaatil waqia saar woow di ko jàng rek dina tax yàlla dina la koomal si àdduna dina tax yàlla dina ubbi sa buntu wërsëg yëpp xaalis bi dina ñëw comme ni nga ko bëggee waaye nag soo utee 99 xobu new xob boo si nekk nga bind si benn aaya si suratu iza waqaatil waqia ak benn turu yàlla ba 99 aaya yi jeex ak 99 turu yàlla yi boo paree xobu new yooyu da nga koy weer ba mu wow soo ko weeree ba mu wow nga def ko sunguf soo ko defee sunguf di ko sangoo saay boo xëyee rek bala ngaa tëdd wala boo xëyee fajar teel boo jug di liggéey nga ut si tuuti def si sa satala daal si sangu insha allahu yàlla dina la indil wërsëg woo xam ni say dëkkandoo sax dañuy mujj di yéemu ngir wërsëg woo xam ne wërsëg bu bari la. kon secret ba góob moom la leen Atu Diine baaxee woon tabarakallahu bu ko defee ngeen abonné si chaîne bi ndax am na yeneen yoo xamante ni bi mi ngi ñëw yu aju si wàllu ubbiku ak wàllu muslaay bu baax insha allah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu